limal ma isi bu alquran yëpp waaw isi bi بقرة أفتطمعون سيقول واذكروا الله تلك الرسل قل أنبئكم كل طعام يستبشرون والمحصنات والمحصنات فما لكم لا يهب ودل تجدن إنما يستجيب ولو أننا نزلنا أفل الأمصار قال الملأ وزنتهم الجبل وعلموا إن كثيرا إنما السبيل للذين أحسنوا الحسنى وما من دابة وإلى مدينة وما بريء فما يعلم ألف الأمر قال الله إسراء ولم يروا قال لم أقل قطاها أنبياء حج مؤمن يا أيها الذين لا تتبعوا خطوات الشيطان وقال الذين لا يرجون قالوا أن لك وما كان جاب ولقد رسلنا ولا تجادلوا وما يسلم وما يقدق وما يزق وما زنا فنبذناه فمن أظلم ويا قوم إليه رد قالوا أرجلكم أخاف لقد رضي الله قال فما أخذكم أرحم قد سمع جمعة تبارك قلوا يا عم سبيس الله أكبر def leen ndànk def leen ndànk doyal nga heure bi may leen ko benn bii rek ana caméraman bi da nga am lu gën a yéeme. déet lii lu ko gën a yéeme maanaam ñiy def passe ñëpp moo leen ci gën a gaaw aywa passe boo bisimilah ko wan mu wax la lu mu tàmbalee ci alxuraan te gisul aywa bisimilah. ana caméraman bi kaay jëlal ma passe yi ndax mu leer ci ñëpp xoolal baax fi ngay xool yaa ngi dégg Ousmane ñu dem phase bu ma la wax da ngay wax bi ci topp lan la tàmbalee caméra bi. teel sa micro bu baax ñu dem wama asaabakum ban moo ci topp فانقلبوا ban moo ci topp لقد سمع الله ban moo ci وإذا topp أخذ الله ban moo ci topp فاستجاب له يا ناس صدق ربكم لرجال defal ndànk li rijaali yéen a ngi gis bu baax ban moo ci topp ولكم نصف ah wala kum nis teel ma micro bi maa ngi jégal baax cameraman taw koo dégg acca wala kum nis la nekk wala kum nis la nekk yéen a ngi gis bu baax xam nga lii moom wala kum nis la bu ci topp وإن أردتم ah واللاتي wallaati ban moo ci topp وإن أردتم ban moo ci topp والمحصنات allahu akbar ban moo ci topp والله يريد ban moo ci topp الرجال